mais loolu yàlla waxu la ko non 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 loolu yàlla waxu ko. waaw non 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 dégg naa nga wax ay dégg naa nga dégg naa nga wax ay mais dama ne nit ki nit déglu ma rek déglu ma nit ki juddu doon papam di jullit muy jullit. ñu tudd ko reyal ko am xar tuddee ko jullit. mu wax ashadu an laa ilaaha illallaah wala wa ashadu anna muhammad rasulullah yow mënoo ko génn ci diine ba di ko dugal sawara. ponk l'islam ñaata la. non ay ponk l'islam ak yooyu waxuma yooyu yëpp man xam nga man ñëw ma fi pour leeral la ay ponk l'islam yeeg yooyu man xam nga yooyu beneen débat lay indi xam nga yooyu beneen débat lay indi mais yow maanaam dèjà yow dangaa génne ki nga xamante ni moom nee nga du julli du woor rek yow da nga koo yóbbu directement sawara. nee naa la yàlla moo ko yóbbu safara xanaa déggoo mu. wala Ibrahima. non yonent bi moom moo ne faman tarakaha faqad julli ku ko bàyyi di nga yàlla. non loolu d'accord. léegi dama la laaj. waa tontu ma yow loolu yonent bi moo ko wax nga ne d'accord. non moom mii di wax laa yow boo moo yonent bi de. mais moom waxu yonent bi la wax Ibrahima. bu mu dugal loo xamante ni yonent bi waxu ko. non Ibrahima kii li mu wax yonent bi moo ko wax Ibrahima déglu ma kii sañul waxal yonent bi lu yonent bi waxul. waaw Ibrahima déglul Ibrahima benn question laa la laaj. non man amul problème bu la neexee nga wàcce ma mais benn affaire itam. non waa déglu du la wàcce déglu ma du la wàcce. non man amul problème boo neexee mu wàcce ma. waa déglul Ibrahima déglul s'il te plaît. voilà bismillah question jullit bépp jullit da nga ko war a xam ponk l'islam ñaata la. mais ponk l'islam yi juróom la. ban ak ban. non jërul dégg sànq xam da nga maa laaj ma ne la jërul may dugg ci loolu man bi ma ñëwee directement dugg ci laaj bi li ma la bëgg wax mooy diggante sawara gis nga sawara ak aljana loolu yónent bi moomu ko dama ko bëgg a leeral benn affaire rek dama ne ko sawara ak aljana kooku mbiri yàlla la. waaw yàlla moom mooy dugal nit sawara mooy dugal nit aljana gis nga yéen seen yi ngeen di def nii moo tax ñu duma waa ji ngeen def photo nii. Bachir gis nga seen yi ngeen di def nii moo tax ñu duma waa ji ngeen def préfil. te ku Ibrahima kii nga doon Ibrahima déglu s'il te plaît dégg nga yow wax nañ la nga lim ponk islam nangu ñu leeral benn mbir rek gis nga Ibrahima lu ñu la wax moom mooy nit ki bu fekkee dee na si bañ a julli kooku bu deewee si état boobu noonu yéeféer la safara lay sax ba faw nag te du fa génn mukk ko new ñu jëmm sàngam bi alors que mu ngi dund moom safara la jëm ndax mën na tuub tant que mu ngi dund mën na tuub mais bu dee dafa dee si loolu noonu moom safara la jëm mais instant yi moom jugement moom mooy yéeféer la mën na tuub nag ñëwaat si islam on lui souhaite mais bu deewee si kufur boobu mu nekk moom safara la jëm est-ce que comprendre nga léegi da nga ma laaj Ibrahima nga ne ma lu tax may atte ni Baay Faal bu julli bu dee safara la jëm nga ne ma safara ak aljana yàllaa ko moom ma la yàlla mi moom safara moo ne ku dul julli safara nga jëm waa safara mooy ñu dul julli ma indi la waxu yàlla bi moom safara yàlla mi moom safara moo ne dafa xool waa safara àllaaxira da leen di xool ne leen maa salakakum fii saqar yéen lam moo lay yóbbee safara waa safara tontu qaalu lam naku min al musallin ñu ne daawuñu julli comme borom safara moo atte ci ku dul julli ni safara la jëm lii alquran la waxuma samay wax dama jottali waxu yàlla moo tax ma posé la ponki l'islam dama bëggoon nga séddal ma ponki l'islam soo ko cité di nga xam ba xam ku bàyyi julli yéefar wala du yéefar ndax ponki l'islam juróomi benn boo ci bàyyi yéefar nga ñaari baatu seede yi la taxawal julli joxe azaka woor weeru koor aji màkk ñett yi Baay Faal dañ koo wàccee seen bopp Baay Faal dañoo màbb ñett ponk l'islam julli koor aji màkk di ñaan ngeen partager vidéo bi bu baax ngeen tapoter ko ñu leeral dëggu yàlla bi. Pour ne pas rater les lives de Oustaz Alpha Ba, abonne-toi sur ses comptes et active la cloche de notification. Live Oustaz Alpha Ba, chaque samedi soir à partir de 22h. Si vous ratez le live, vous retrouverez la rediffusion sur YouTube sur cette chaîne.